الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu xaq ñëpp te di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal te jéggal ñu te nangal ñu ñuy continuer yéen seen téere bii di téereb al imaamul axdari muy wax ci wàllu jaamu yàlla ñu jàngale woon nag faratay julli ak i sunnaam ak ngëneelam muy yañ ca sopp tey nag mu ñëw ci julli ci boppam importance bi nga xam ne am na ko di ko def ci ab jullit mu ne faslun li ab teqale la mu ne lis solaati ñeel na julli nuurun ak leer azimun bi aji màgg tashruqu boobu dana leere bihi ci moom qulubul musallina xolub way julli ña te wala yanaaluhu du ko am illa al xaashiuuna ndara way ragal yàlla ya nee na dog bi dafay jàngale ngëneel li nga xam ne julli am na ko dayo bi nga xam ne am na ko fa yàlla ak it li tax ma mën a xemmem loo mu kàllaf bi muy sàmmonteeg julli di ko jéem a def te di ko def ci waxtu ya ndax nee na julli ci boppam ak leer la am daraja ju màgg daraja jooji nag ak leer googi kenn du ko am lu dul ki nga xam ne dafay sàmmonteeg julli te mooy di ko def te di ko def ca waxtu wa ay cëram di ko yëg ab xolam it di ko teewlu kon leer gu màgg googi xool yi ñi nga xam ne ñooy julli ñoo ci leerloo maanaam leer gi nga xam ne moo nekk ci julli daraja ju màgg jooji nga xam ne moo nekk ci julli ki nga xam ne dafay julli ca waxtu ya te ànd ak sart ya ànd ak it ponk ya ak sunna ya ak yañ ca sopp mu di ko jéem a def tey di jéem a moytandiku lépp loo xam ne day yàq julli gi moo xam ci biir la moo xam ci bitti la maanaam moo xam ci ay cëram la moo xam it ci ab xoram la loola mu di ko moytandiku kooku noonu yi kii def loolu moo mën a am leer googi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne as-salaatu nuurun jullikat ak leer la ci xadis bu gudd sax am na faneen fu mu wax ne as-salaatu nuurul mu'min ci xadis boo xam ne Anas ibnu Malik moo ko nettali mu ne julli daal ak leer la kon xolub ki nga xam ne da koy def di ko def noonu ñu ko waxee moo cay leere waaye al imaamu Nawawi wax ne ne kooku it jëmmam sunu borom subhanahu wa taala daf koy leeral fii ci àddina bu ko defee daf koy defal li ñuy wax it al jamaalu wal baha mooy ab taar boo xam ne ku ko gis bëgg ko ab xolam it sunu borom leeral ko bu ko defee it wuññu ab xolam ba tey ba tax it mu mën a am li ñuy wax al yaqin maanaam am kóolute ci sunu borom voilà kon Abu Darda day wax ne sallu rakaatayni fi zulami layli li zulmatil qabri nee na kon na ngeen di julli ñaar rakka ci bu lëndëm gi bu guddi gi demee ba lëndëm waaw ndax loolu day leeral bàmmeel ndax lëndëmuk bàmmeel kon loolu day tekki ne kon jullikat ak leer la goo xam ne leer gu màgg la ñoom dañuy tënk rek ne lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la li ñuy wax ak taatu mooy topp yàlla ci boppam ak leer la mooy yàlla ci boppam ak lëndëm la kon ku nekk ca topp yàlla ya te la ca jiitu mooy julli moo ci ëpp doole ndax dañuy wax ne as-salaatu a'zamul ibaadaat moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi kon yaa ngi ci ak leer boo nekkee ca mooy yàlla it yaa ngi ci
ak lëndëm ak i réer kon nga xam ne da ngay mel ni daanaka rek ku gumba. wala yanaaluhu du ko am nag illal xaashi'uuna ndara way ragal yàlla ya. waaw leer googi comme niñ ko waxe woon léegi ki koy mën a am mooy ki nga xam ne day ragal yàlla ci ak julleem di ko teewlu, day sàmmonteeg julli ci waxtu ya, di sàmmonteeg sart ya mooy bu waree jàpp wala mu sangu farata wala bu amee ngan ci yooyu mu war a tiim farata ya mu matal ko, rukkoo ya ak sujjóot ya ak njàng ma ak lépp rek mu sàmmonteeg moom ba pare nag di ko teewlu ci ab xolam mu ànd ak ku ragal yàlla ak weg yàlla ak màggal yàlla. nee na kii mooy mën a am leer googi nga xam ne moo nekk ci julli, nga xam ne dana amuk leer fii ci àddina, amuk leer it bu yowmal xiyaamee, amuk leer it ci buy jéggi siraat, amuk leer it ci bu nekkee ci bàmmeelam. man xaafada alayha kaanat lahu nuuraw wa burhaana wa najaata yowmal xiyaama. waaw képp koo xam dafay sàmmoonteeg moom day nekk ak leer, nekk aw lay, nekk ak mucc ci moom bu yowmal xiyaamee. waaye wa man lam yuxaafid alayha lam yakun lahu nuuraw wala najaata wala burhaan. nee na koo xam ne nag sàmmoonte wut ak julli kooku moom du amuk leer, du amuk mucc, du amuk lay bu yowmal xiyaamee. yan nañ ci yàlla musal. mu ne fa ida atayta boo dikkalee ila solaati jëm ci julli fa farrig na nga féexal qalbaka sab xol min ad-dunya ci àddina wa ma fiha ak lu nekk ci àddina. wastaxil ta nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fugluhanteeg sa borom alladi sa borom ba nga xam ne tusalli da nga julli li wajhi ngir jëmmam ja. nee na bu julli jotee nga ñëw taxaw pour julli, nga xam ne danga taxaw pour jaayanteeg pour déyanteeg sa borom ci ba ngi ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. nga xam ne léegi kon lislaam tegu na ci sa kaw, dangaa war a jëfe ndigal bàyyi tere. jëfe ndigal yooyu nag dara jiitoo ci di julli, ndax dañuy wax ne wa rasul ibaadaat mooy bopp jaamu yàlla yi. bu ko defee nag kon boo taxawee ngir jëfe jaamu yàlla googi nga xam dañ la ko sant ba nga ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah muy contrat, kon nee na nga féexal sab xol, na nga dind sab xol ci lépp loo xam ne mbirum àddina la. lépp loo xam ne mbirum àddina la na nga ca féexal sab xol, na nga ca dindi sab xol. maanaam bul di xalaat wala di lañ bët mbiri àddina te fekk na booba yaa ngi julli. boo demee ci julli rek na nga féexal sab xol ci lépp loo xam ne mbiri àddina la. bu ko defee nag boo féexalee sab xol, boo dindee sab xol ci léppi àddina, bu ko defee nag nga jublu yàlla mi nga xam ne moom da ngay julli ngir moom. waaw moo tax ngay julli daal. yàlla mi nga xam ne moo tax ngay julli. bu ko defee nag nga soxlawoo ci fuglu sa borom, ci bàyyi xel sa borom ci biir julli gi. wa'taqid te nga fas ne anna solaata naka julli xusuun ak ragal yàlla la, wa tawaaduun ak toroxlu lillahi ñeel yàlla subhanahu tudd na ak sellam, bil qiyaam ci taxawaaya wa rukooxi ak rukooya wa sujoodi ak sujood li, wa ijlaalun akuk màggal, wa tanzimun akuk màggal ba tey laxoo ñeel ko, bi takbiri ca kàbbar ba, wa tasbihi ak saabal ba, wa dikri ak njàng ma. te it nee na nga fas ne na nga jàpp ci sa xol ne jullikat du caagi ne ay jëf yu ñu def nii la rek. julli fi mu doon nii tey bu doon yàlla santanewu ko wala nit ki di ko def te jubluwu ca dara, di taxaw di ba mu neex ko mu sëgg ba mu neex ko mu siggi, dañ naan kee dafa dof. waaye yàlla digle gi mu ko digle ab jullit di ko def, loolu moo ko jëlee ci jëfi dof def ko ci indi def ko muy al ibaada, muy ak jaamu yàlla. waaw waaye bu doon nekkul yàlla digle wala muy loo xam ne kenn xamu ko, wala ki koy def it jubluwu ca dara, jublu ca ak jaamu yàlla, da caa jublu sëgg ka siggi nii rek, kon boo daanaka du soreek ab dof wala koy entraînement. waaye gis nga ne la ko wuutaleeg jëfi dof wala jëfi kuy yëngal aw yaramam, kuy tàggat aw yaramam,
la ko wutaleeg loolu rek mooy digle gi ko digle suñ borom digle ak it li nga koy def jublu caa jaamu yàlla. lay tax nag mu mën a tudd ak jaamu yàlla mooy nga teewlu ci sa xol ak ragal yàlla, dégg nga waaye it ak toroxlu. ak toroxlu muy wàccee sa bopp waaw ci boo taxawee, dégg nga wàccee sa bopp ci boo rukkooxee wàccee sa bopp ci boo sujjootee, dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ma min abdin yasjudu lillahi sajdatan illa rafaahu llahu biha daraja wa xatta anhu biha xatia. amul benn jaam boo xam ne dana sippiku jël jëwam bi teg ci suuf di sujjoot lu dul ne sunu borom subhanahu wa taala dana ko ci yëkkatil ay daraja waaye it maanaa sippil ko ci it ay ñaawteef. moo tax kon mu am solo maanaa boo koy def ak jaamu yàlla la waaye it nang ca jubloo toroxlu wàccee sa bopp waaw suufeel sa bopp wan ne kat yàlla kat man moom duma dara noo man di toll it duma dara. kon ngay taxaw te taxawaaya bañ a gaaw ba mel ne ku jaamuwut yàlla. rukkooyee noonu nga di ko sàmmanteeg moom, sujjóotee noonu nga di ko sàmmanteeg moom ci def ko gën gaa matu melo, ci def ko ci gën gaa matu melo te di ca booleeg ragal yàlla. waaye it ngay def it li ñuy wax ijlaal mooy màggal yàlla ci tey fi mu toll nii boo ne allahu akbar mooy yàlla ci boppam moo gën a màgg waaw. subhaana rabbiyal a'la, dégg nga boo ne maa ngi tudd sellu sama borom mi nga xam ne moo gën a màgg. gis nga kon bu boobaa kon yow yaa ngi màggal yàlla ci allahu akbar yi ngay wax ci sujjóot yi ak rukuu yi ak taxawaay yi, waaye it yaa ngi def li ñuy wax it màggal yàlla ci sàbbaal yi ngay def muy subhaana rabbiyal azim ay subhaana rabbiyal a'la yi nga xam ne danga koy def ci biir julli gi. loolu lépp ak màggal yàlla la nga di ko teewlu. waaye it ak jàng gi ngay jàng alquran loolu it ak màggal yàlla la. alquran nee na woon wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla alghurub wa min al-layli fa sabbihu wa adbaara sujud. fa xaafid na nga sàmmonteeg ala salaatika ci sa julli fa innaha naka moom azamul ibadaati muy gën gaa màggi jaamu yàlla yi. loolu ñu ngi ko doon wax léegi. nee na kon na ngay sàmmonteeg julli mooy di ko taxawal te di ko jéem a def ca waxtu ya te di ko jéem a def it ci niñ ko diglee mooy sàmmonteeg julli. alquran dafa waxoon ne xaafidu ala salawaati wa salaati al wusta wa qumu lillahi qaanitin. bari na fu mu ko digle ci alquran wa hum ala salaatihim yuxaafiduun walladina hum ala salawatihim yuxaafiduun ulaika humul waarisuun. bari na fu mu ko diglee moom alquran. gis nga ñëwaat na it ci suuratu al maarij wa hum ala salaatihim yuxaafiduun ulaika fi jannatin mukramuun. kon sàmmanteeg julli dafay warteef ci jullit mooy kon da ngay def julli ci jëmmi boppam da nga koy taxawal waaye it da nga koy taxawal maanaam liñ ci jub rek mooy dee ko def rek. ñaareel ba nga koy jéem a def ca waxtu ya. ñetteel ba mooy nga koy jéem a defee nañ la ko sante mooy sart ya war a jiitu na jiitu ci sangu farata wala jàpp la nga ca war a def rek. booy julli it jéem farata ya nga di ko jéem a matale, sunna ya nga di ko jéem a matale, lañ ci sopp it nga di ko jéem a matale ànd ak it ragal yàlla googee mu doon leeral. ndax nee na kat julli moom mooy a'zamul ibadat jaamu yàlla yëpp nee na julli moo ci gën a màgg. wala tatruk bul bàyyi as seytaane yal'abu muy fo bi xalbika ci sa xol. nee na kon bul bàyyi seytaane moom mi nga xam ne ku ñu rëbb la, dañ ko dàq ci yërmande yàlla ndax rëy gum rëy. waaw lànk ne du sujjóotal aadama te sujjóotal aadama mooy sujjóotal yàlla rek ndax yàlla moom moo ko digle. kon boo sujjóotalee aadama sujjóotoo ngir aadama waaye dangaa sujjóot ngir yàlla. waaw waaye mooy yàlla googi mu def ci rëyam googi te rëy moom yàlla bokk ko kenn, moom rek moo ko féetewoo mooy walahul kibriyaaw. moom
iblis mu ma yàlla ci rëy googi bu defee nag suñu borom dàq ko rëbb ko. nee na kon kooku sam noonu la waxoon na ci alquran ne iblis kat maanaam seytaane kat mooy seen noonu na ngeen ko jàppee am noonu inna seytaane lakum aduw fattaxiduhu aduwa bu defee na ngeen ko jàppee am noonu. seytaane moom i kon nga xam ne sab noonu la nee na kon bul ko bàyyi muy fawee sab xol bul ko bàyyi muy fawee sab xol comme ni nga xamee ne rek ab xale noonu lay fawee ci noonu lay yore ab bal di ca fo nga xam ne da koy def nu ko neex di ko wëlbati nu mu ko neexee di ko sànni fu ko neex. loolu bul bàyyi seytaane rek mu def noonu sab xol nga xam ne day mel ne xale bu yorub balam rek di ko wëlbati nu mu ko neexee. ndax xolkat dañuy wax ne mooy buurub cër yi, bu baaxee lépp baax waaye it bu yàqoo cër yëpp yàqoo. kon moo tax bu ko jox seytaane mu di ko fayee bu ko fayee rek léegi kon mooy kon cër yëpp it bu boobaa kon la ñuy def daanaka du amati solo. yonent bi nee na woon alaa wa inna fil jasadi mudga isa saluhat saluha al jasadu kullu wa ida fasadat fasada al jasadu kullu alaa wa hiya al qalb. dégg nga bu baaxee cër yëpp baax bu bonee it bu yàqoo it cër yëpp yàqoo. loo taxoon mu ne alqalbu kal maliki fil a'daa'i mahma yamil tamil ma iqtidaa'i la waxoon ci moom sëriñ bi ca Munawwir Sudóor yaakaar naa. dégg nga xol dafa mel ni cër dafa mel ne buur ci cër yi waaw lu mu bëgg rek jéng jëm ca cër yëpp mën nañ ko caa jàppale jéng jëm ca. bu dee ak mbaax la noonu bu dee ak safaan la it noonu. kon bul bàyyi seytaane muy fawee sab xol ndax bàyyi ko muy fawee sab xol mooy bàyyi ko muy fawee say cër yëpp rek te ay cër ñooy julli. waaye soxalu ko mu lay soxlaal an salaatika walis sag julli xataa yatmisa ba muy far xalbaka sab xol wa yaxrimaka te mu lay xañ min laddati anwaari salaati ci bànneexub leeri julli. nee na kon boo bàyyee seytaane muy fawee sab xol kon dalay soxlaal walis julli gi. mën ngaa nekk di julli nii di sëgg ka siggi waaye sam xel ci boppam du nekk ci julli gi. waaw yonent bi nee na woon inna sheytaana yati ahadakum fi salaati dégg nga fa yaqulu udkur kaza nee na bu kenn ci yéen taxawee julli ñëw seytaane moom it day ñëw naan ko fàttalikul nàngam tuddal nàngam. bu ko defee nag xataa yadilla rajulu i yadri kam salla ba nga xam sax nit ki mën naa dem sax ba du xamati ñaata rakka la julli woon. loolu seytaane moo koy def nga xam ne dalay soxlaal walis julli gi. yaa ngi nii di julli di sëgg ko siggi waaye daanaka sama xel nekku ci. mën ngaa dem sax ba fàtte ñaata rakka nga amoon ñaata rakka nga julli. nga loola moom daanaka bëriwut njariñ ndax du maanaam la taxoon jullee ñëw bu boobaa julli gi du la ko jariñ ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. dalay tee def ñaawteef dalay tee def lu bon di def ak leer ci yow akuk toroxlu ci yow akuk defaru maanaam loole ci boppam julli duutu ko mën a def ci yow ndax defewoo ko na mu ware. kon bànneex boobu yonent bi doon wax nga xam ne dafa nekk ci julli bànneex boobee yow duutoo ko mën a am ndax seytaane ci boppam moo la koy xañ. dégg nga mu jàll mu ne fa alayka war na la bi dawaamil xusuu'i ci saxal ragal yàlla dégg nga fiiha ci julli fa innaha naka moom julli tanha day tere anil fahshaayi wala si ñaawteef wal munkari ak lu ñu sib bi sababil xusuu'i waaye nag ci sababu ragal yàlla fiiha ci moom. nee na kon loolu mooy li ma doon wax léegi. nee na kon na ngay saxal ragal yàlla ci biir julli waaw ci bi nga kàbbaree ba ni nga sëlmalee
na nga cay saxal ragal yàlla ndax kat julli ci boppam day tee nit ki def lu yàllay tere lu yàllay bañ waaw da koy tee def lu ñaaw dégg nga dalay aar ci lépp loo xam ne ab ñaawteef la lépp loo xam ne lu bon la dégg nga dalal sam xel dalal it sa xol yonent bi daana wax ne ju'ilat qurratu ayni fi salaati loolu nag lay tax nga mën koo am mooy di jéem a ragal yàlla waaw ragal yàlla ci jéem a teewlu jéem a wàccee sa bopp di teewlu yàlla ci biir julli gi ci la loolu di mën a amee waaye nag bu dee da ngay julli rek bàyyi seytaane muy fooyee sa xol nu ko neexee bu boobaa loolu yi mu la waxoon ci ragal yàlla googu yi loolu yi mu la waxoon ci leer googu yi loolu yi mu la waxoon ci nooflaay boobu ci nekk loolu yi mu la waxoon ci téye gi mu la téye ba doo mën a def lu bon même boo ko bëggoon loola lépp bu boobaa duutu ko man ndax kii ya ca am muy ñàkka toroxlu googee ca am kon bul bàyyi seytaane mukk muy fay sab xol na ngay teewlu julli ga di ca jéem a ragal yàlla di ca jéem a bàyyi xel yàlla dégg nga di xalaat yàlla ak lu aju ci yàlla waaw muy dundi gi bu day jeex dégg nga ay bàmmeel ak yawmal xiyaam ak dégg nga yu ca aju waaye dawlu yaag maanaam daal lépp loo xam ne moom dalay delloo ci sa borom nga di ca xalaat bañ a xalaat ci mbiri àddina yeeg yi ci aju ndax loolu day tax doo mën a am ragal doo mën a am leer googi doo mën a am it loolu yi mu lay défendre pour nga def ko kon nag fastahin na nga soxlawoo billaahi ci yàlla innahu naka moom yàlla xayru mustaan mooy ngën gi ku ñuy dimbalikoo fastahin na nga dimbalikoo billaahi ci yàlla innahu naka moom xayru mustaan mooy ngën gi ku ñuy dimbalikoo nee na kon na ngay dimbalikoo yàlla waaw na ngay dimbalikoo yàlla na ngay sàkku ndimbal ci yàlla waaw wéeru ci yàlla bu ko defee nag yàlla ci boppam moom moo lay dimbali ndax kat da nekkul lu yomb ndax seytaane ni mu bëree doole doomu aadama àddina seq ko bànneex seq ko bakkanam ci boppam seq ko loolu mu ba ñoom ñëpp mu mën leen a të ba tax li mu def mu mën koo def correctement loolu mën naa jafe kon nag na ngay sàkku ndimbal ci yàlla na nga wéeru ci yàlla bu ko defee suñ borom moom kum dimbali rek nga nekk jàmbaar daal di jaar ci aw yoon loolu la sëriñ bi waxoon ci jawhar nafis ne wa kun bi rabbikal mu'inu dastihaan wa in bi ghayrihi istaanta la tu'aan na ngay dimbali ko yàlla moom mi nga xam ne mooy aji dimbalee ji waaye bu dee dangaa sukkandiku ci kaneen dimbali ko kaneen ku bokkut ak yàlla boobu waa deefu la dimbali kon loolu it lu am solo la loo xam ne jar nay bàyyi xel waaw mooy ne lii lépp kat nag nga xam ne ci ndimbalal yàlla lay amee naa ba ci ndimbalal yàlla lay amee nag kon bu boobaa nga fàttaliku yàlla ci ndimbalam nga sàkku ci moom ndimbalal ci mu dimbali la waaye nag nga def sa effort yi bopp yoo xam ne it yàlla moom dalay fekk ngay jéem a dox bu ko defee mu jàppale la waaye boo toogee defoo benn effort moom bu boobaa ndimbalam mën na laa bañ a dimbali bokk na nag ci yi nga xam ne bala ñoo jàll ci beneen bunt bi bokk na ci yi nga xam ne dalay dimbali ci ragal yàlla googu yi ak teewlu googu yi mu mën a am ci biir julli gi muy ngay jéem a bàyyi xel yàlla ci sa mbiri àddina yi ngay def mboolem looy def nga di ca bàyyi yàlla booy jënd booy jaay booy jëflanteek nit ci lu mën di doon ngay bàyyi xel yàlla ci sa mbiri àddina yi ndax boo bàyyiwut xel yàlla ci sa mbiri àddina yi lu la neex wax lu la neex def ba pare booy julli bëgg a concentré wu ci yàlla boobu bàyyi loolu day jafe ñaareel ba ci yi nga xam ne bokk na ci li lay dimbali ci ragal yàlla googi ci julli gi muy di lekk loo xam ne lu leew la lu teey la waaw tey mooy tandiku lépp loo xam ne dafa xaraam waaw ndax kuy lekk lu leew loolu it mën na laa dimbali ci topp yàlla waaye kuy lekk lu xaraam loolu da lay dimbali ci mooy yàlla
dégg nga ñaaral ba it mooy nga waajal sa bakkan ci li ngay def waaw li nga jaamu yàlla gi ngay def nga waajal ko ndax julli kat doo jékki-jékki rek ne bismillah allahu akbar waaye am na yu koy jiitu yoo xam ne mu mel ne nga dem jàpp ji wala nga sangu farata wala nga tiim bu dee tiim mooy sa farata dégg nga julli ñaar raaka ñaan yu demee noonu doo ko commencé julli ñaareel ba mooy di jéem a laab di jéem a seetal saw yaram ci boppam di jéem a set di sell waxuñ nag setuk saabu nii nga xam da ngay sangu saabu di set waaye ngay jéem a set ci wàlluk laab waaw fexe bay teqalikook sobe daal di bañ di nekk ak sobe lu bëree bëri ñaareel ba mooy nga di ko waajal comme niñ ko waxee woon léegi ci booree jàpp wala booree sangu farata ñaareel ba mooy nga sol yëre yu laab te set te xeeñoo lu neex ci boo ko mënee maanaam jëmmi julli gi rek nga waaj ko waaye allah akbar jékk-jékk na ñu noot rek nga ne allah akbar rek dem julli ji noonu te amut ak benn wàccuwaay maanaam bi nga jógee ci mbiri àddina yi nga waaj nag comme bu la sëriñ woowoon wala président woo la noonu ngay waaje pour dem wala ngay seeti nit noonu ngay waaje pour dem nga waajale ko noonu dégg nga ba ca toppaat yi nga xam ne mën na laa dimbali ci ragal yàlla googu muy say soxla yépp bu julli jotee nga dagg ko waaw lépp loo xam ne soxlay àddina nga nekkoon ca dégg nga bu waxtu wi jotee nga dagg yooyu yëpp maanaam ba julli ba pare doo caa delluwaat waaye bul ko teggandi wala nga xaw ko kii nii rek laf nii rek waaw ni xaaral ma jul te kii waaye yëpp rek nga arrêté ko tey fi mu toll nii bu doon place la mu jaral la nga tëj ko waaw man Dakar xam naa fa koo xam ne tey fi mu toll nii buñ noddee place bi tëj la koy def waxtu yëpp nag tëj waaw dem julli ji nga xam ne kon moom du fa batale kenn du nekk di biir jullee ca biir ba pare ubbi nga xam ne mën na julli ba ca biir di xoolaale wala nit ñëw di wax ak di jënd wala bi demee noonu waaye tëj lay def ba ca topp ci yi nga xam ne dalay dimbali mooy di jéem a teewal waxtu yi waaw laataa waxtu yi ñëw nga bàyyi xel ci ne waxtu julli mi ngi ñëw bu ko defee nga préparé ko ci li nga xam ne it mooy ay wàccuwaayam bokk na ci it teg saatir ci sa kanam bu dee danga yow rek a julli ndax loolu dana la bàyyiloo xel ci ne yow yaa ngi julli bokk na ci yooyee la nga xam ne moom ngay jàng ci alquran nga di ko teewlu li muy wax mooy maanaa yi dégg nga di jox araf yi seeni xaq lenn lu ne la ca war a xëcc nga xëcc ko fa nga war a taxaw nga taxaw fa di teewlu li sunu borom subhanahu wa taala di wax loolu dana la dimbali ñaareel ba mooy nga daral say cër bañ di def ay yëngatu ay du bokkul ci julli gi wala di xool fu la neex waaye del xool it fixé sab xool ci bërëb bi nga xam ne moom ngay jullee waaye bul def lu yëngatu nga xool ko lu yëngatu nga xaw a geestu kii noonu loolu it mën na laa fab bi ba soxlaal la ci laneen dégg nga ba ca toppaat ci nga xam ne it mën na laa dimbali ci ragal yàlla ci biir julli gi muy di fàttaliku dee ci biir julli gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon udkuril mawta fii salaatik dégg nga ndax nit ki kat bu dee dafa fàttaliku dee ci julleem loolu dana tax mu rafetal ak julleem waaw jàpp ne julli gii kat mooy sa mujjug julli waaw saa yooyu julli rek jàpp ne julli gii nii mooy julli gi ngay mujj julli mën naa am julli ga ca topp du la fekk di dund boo defee kon da nga ko taxawal da nga ko jéem a taxawal na nga xam ne noonu lañ la ko sant da nga ca jéem a bàyyi xel kon yooyu yëpp ba ca toppaat nag mooy ñaan waaw comme lim ko tëjee nii muy ngay jéem a dimbali ko nag ci yàlla di ko ñaan jaamu yàlla yi mu xiirtal la ci te di xiirtal la ci di ko def niñ ko sante te saxal la ca loolu it nga di ko ñaan muy almuwaazabatu ala du'a yi ci ñaan am na nag ay façon ñaan yu ñuy digle ñoom borom xam-xam yi waaye del ñaan rek yàlla mu defal la ndimbal ci joxe ci lim la sant nga nekk ca te sax ca te nekk ca nañ la ko sante ne fas luñ leeb teqale la lis salaati ñeel na julli al mafrudati ga di guñ farataal
sabaatu axwaalin juróom-ñaari mbir murattabatin yu di yuñ toftale tuwaddaa yooyu def na joxe alayha ci ñoom tuwaddaa yooyu def na joxe alayha ci ñoom nee na julli goo xam ne farata la kon julli gu nekkut farata parce que julli dafa am yoo xam ne farata la am yoo xam ne du farata kon jullik farata moo ko tax di wax nee na am na ñetti mbir yoo xam ne mënees na ko caa joxe maanaam juróom-ñaari mbir am na juróom-ñaari mbir yoo xam ne mënees na ko caa joxe mooy mënees na ko caa jullee rek la bëgg a wax waaw am na juróom-ñaari mbir melo tolluwaay yoo xam ne benn boo ci toll dañ naan la julleel ne boo tollee fee ñun la julleel ne ba mu juróom-ñaar waaye nag nga bàyyi xel ci njëlbeen gi ne jullik farata moo ko tax di wax dégg nga arbaatun ñeent minha ci juróom-ñaar yooyu alal wujub bi nekk na ci ak war nee na juróom-ñaar yooyu boo ci jëlee ñeent yu njëkk yi danga ko war a toftale niñ la ko waxee nga xam ne dañ naan la da ngay jullee nii boo ko mënul nga jullee nii boo ko mënul nga jullee nii boo ko mënul nga jullee nii muy ñeent yoo xam ne danga ko war a toftale comme niñ la ko waxee dana la ko gën a leeral ba mu leer wa salaasatu ñett ala istihbaab nekk na ci ak sopp dégg nga am ci ñett yoo xam ne nag niñ la waxee nga toftale ko du warteef waaye luñ sopp rek la boo ko mënee toftale noonu moo gën boo ko mënut a toftale noonu it nga toftale ko na nga mane kon juróom-ñaar yi daf la koo xaajal aw ñeent ak ñett xam nga juróom-ñaar boo ci jëlee ñett ciy des ñeent yi nag nee na da nga ko war a toftale ñett yi moom toftale ga ci boppam nekkul warteef fallati ñeent ya nga xam ne alal wujub bi nekk na ci agawar awaluha ba ci njëkk alxiyaama mooy taxaw bi xayri istinaadin ci lu dul wéeru summal qiyaamu topp taxaw bi istinaadin ci ak wéeru summal juloosu topp toog bi xayri istinaadin ci lu dul wéeru summal juloosu topp toog bi istinaadin ci wéeru ñeent yaa ngoog nee na ñeent yi nga xam ne da nga ko war a toftale mooy ne bu dee fii it ku man taxut di ko wax ku feebar wala ku mage wala ku am ay jafe-jafe moo ko tax di wax waaye ku daara jotul moom taxut ñuy wax ki nga xam ne dafa am feebar wala mu am ngànt ci taxaw buy jullit it xam nga daa war a taxaw bu dee mën naa taxaw na taxaw donte ne dafa feebar waaye mën naa taxaw kon na taxaw jonn bañ a wéeru ci dara bu dee kat moom dafa taxaw ne man day mënumaa taxaw faaw ma wut ci lu ma wéeru ñu ne ko kon bisimilah wutal ci loo xam ne ci ngay wéeru nga taxaw wéeru ca waaw muy ñaar ñetteel ba mooy mu ne man kat mënumaa taxaw wéeru ñu ne ko kon demal nga toog julli dégg nga te boo toogee nag bul wéeru ci dara loolu mooy ñetteel bi mu ne man kat mën na maa toog waaye toog te wéeruwuma ci dara moom mënuma ko faaw mu wéeru ci dara kon ñu ne ko wutal ci loo xam ne ci ngay wéeru muy ñeent kon bu mënee taxaw na taxaw bu mënta taxaw mu taxaw wut ci lum wéeru bu mënta taxaw wut ci lum wéeru mu toog bu mënta toog mu toog wut ci lum wéeru kon da ngay taxaw jonn wala nga taxaw wéeru muy ñaar da ngay toog bul wéeru wala nga toog wéeru muy ñeent bu nekk ci ñoom dafa am ñaari melo muy taxaw bi dafa am ñaari melo taxaw jonn boo ko mënee boo ko mënul nga taxaw wéeru toog nojj bañ a wéeru boo ko mënul nga toog wéeru dégg nga loolu mooy ñeent yi nga xam ne dafa war nga toftalee ko noonu ñu ko waxe waaw bul mën a taxaw ba pare nga bàyyi ko fa di toog déedéet loolu bul ko def fa tartibu toftale ga bayna hadihi al arbaati ci diggante yi la ñeent alal wujub bi nekk na ci ak war nga xam ne isa qadara neem mën na ala xaalatin ci aw melo min ha ci ñoom wa sallaate mu julli bi xaalatin ci aw melo doonaha bu ko yées batalat kon yàqu na salaatuha julleem nga nee na ñeent yi ñu la wax nga toftalee ko nii ñu ko waxee dafa warteef la bu dee dangaa mën a taxaw jonn dangay taxaw jonn te bul wéeru boo mënta taxaw nga taxaw wéeru boo mënta taxaw wéeru nga toog te bul wéeru boo mënta toog bañ a wéeru nga toog wéeru nee na loolu da nga ko war a toftale nii ñu la ko waxee nee na nga xam ne tey bu dee dangaa mën a def melo bii bàyyi ko fa def melo wa ko gën a yomb kon bu baat sag julli day yàqu masalan ki nga xam ne mën naa taxaw te du wéeru mu bàyyi ko fa dem di taxaw di wéeru kon bu waa julli ga yàqu na wala mu mën a taxaw wéeru ba pare bàyyi ko fa dem toog bu waa julli ga yàqu na
wala mu mën a toog te du wéeru ba pare bàyyi ko fa dem di toog di wéeru bu boobaa julli ko yàqu na waaw. kon boo mënee def aw melo bàyyi ko fa def wa ko gën a yomb wa ko gën a suufe kon bu baax sa julli yàqu na. bu dee mën nga ko rek, bu dee mën nga wa ko gën a kawe rek da nga ko war a def. boo ko mënul nag nga bàyyi ko fa dem def wa ko gën a suufe. boo ko mënee ba pare nga bàyyi ko fa def wa ko gën a yomb bu boobaa kon sa julli yàqu na. loolu nga bàyyi ko xel. kon ba ngay toog boobu dafa fekk ne mënoo taxaw wéeru nga doo ko toog. waaye doo ko doxal nii rek nii laa ko sentir tey dama tàyyee rek yu demee noonu déedéet. wasalaasatu ñett ya allati yi nga xam ne xal istihbaab bi nekk na ci ak sopp hiya moom ay yusalliya mooy mu julli al aajizu aji lott ja ala hadihi salaasati ci yile melo al madkurati yet yuñ tudd ala janbihi ci ak wetam al aymani gay ndeyjoor summa alal aysari topp wetu càmmoñ ja summa ala zahrihi topp ci gannaawam. nee na nag bu dee ñeenti melo yooyu ñu waxoon mënu ko moom mënta taxaw wéeru mënta toog wéeru mënu ci benn. kon boobaa dañ naan ko ñett yii fi sës bu boobaa bu la ci neex ngay def waaye nag boo ko mënee toftale nii ñu waxee moo gën. boo ko mënul it noo ko defee baax na mooy mu tëdd. ndax xam nga ku mënta toog wéeru moom tëdd fa sës. bu tëddee dañ naan ko da ngay tëdd sa côté ndeyjoor mënu ko ñu ne ko da ngay tëdd sa côté càmmoñ ñu ne ko mënu ko ñu ne kon da ngay tëdd sa côté maanaam sa gannaaw daal di sa gannaaw féete kii féete suuf dégg nga jaaxaan. léegi kon ñetti melo yooyu mooy yi nga xam ne moom toftale gi nekkul lu war. waaw nga xam ne tey boo mënoon a jullee côté ndeyjoor bi nga bàyyi ko fa def côté càmmoñ it du tee julli ko baax na dégg nga. waaye la gën daal mooy bu dee mën ngaa julli tëdd sa côté ndeyjoor moo gën. boo ko mënul nga def sa côté càmmoñ boo ko mënul nga doog a jaaxaan. waaye fa in xaalafa neem wuute naag min fi salaasati ci ñett ya lam tabtul du yàq salaatuhu julleem ga. waaw ñett yooyu moom taftali gi nekkul lu war. boo mënee bee nga bàyyi ko fa dem bee def bee du tax julli ga yàqu. ñeent yañ la njëkkoon a wax mooy yi nga xam ne moom boo ko toftalewut noonu ñu la ko waxee nga man bële bàyyi ko fa def ba ca toog loolu mooy yàq julli ko. waaye bu dee ñett yi ñu la mujj wax moom muy jullee ci sa côté ndeyjoor boo tëddee wala côté càmmoñ wala nga jaaxaan moom boobu moom boo ko safaanee du tee julli ga baax. wal istinaadu wéeru ga allazi ga nga xam ne tabtulu dana yàqoo bihi ci moom salaatul qaadiri jullik aji am kàttan ala tarkihi ci ak bàyyam huwa moom allazi mooy la nga xam ne yasxutu dana rot bi suxutihi ci ak rotam. wa in kaana nem nekk na ne laa yasxutu du rot bi suxutihi ci ak rotam fa huwa moom makruhun lu ñu sib la. nee na nag wéeru googi ñu la waxoon xam nga daf laa waxoon ne boo mënta taxaw jonn dangay taxaw nga wut ci loo wéeru. boo mënta toog it nojju na nga toog wut ci loo wéeru. nee na nag tey fi mu toll nii tey bu doon dangaa mën a taxaw nga bàyyi ko fa wut ci loo wéeru xam nga dañ ne la julli ko day yàqu. waaye nag lan mooy wéeru nee na mooy nga wéeru ci loo xam ne nañ ca wéeroo bu loola daanu woon nga daanu. waaw nga xam ne yow tey dangaa ñëw wéeru ci poto bi waaye nañ ca wéeroo nga xam ne wéeru nga def moom nga xam ne bu poto bi daanu woon tey wala ñu yëngal ko yow da ngay daanu. kon bu boobaa dangaa def wéeru nga xam ne kon yow léegi dangaa mën a taxaw ba pare dem def noona bu boobaa kon sa julli gi yàqu. wala nga toog mën a toog ba pare bàyyi ko fa dem wéeru te ca la nga wéeru na nga ca wéeroo buñ ko daaneeloon yow it nga dangay daanu ànd ak moom kon dangaa wéeru te mënoon ngaa toog kon bu boobaa sa julli yàqu na. wala buñ ko yëngaloon nga daanu bu boobaa kon dangaa wéeru te mënoon a toog sa julli yàqu na dégg nga. waaye nag bu dee ne wéeru woo ca wéeru gu dëgër nga xam ne léegi yow daal danga caa xaw a sukkandiku rek. waaw nga xam tey buñ ko daaneeloon moom loolee nga wéeru du tax mu daanu kon la nga def duñ ko tuddee wéeru. buñ ko yëngaloon yëngal bu am doole du tax nga daanu ba tey loolee nga def duñ ko tuddee wéeru waaye dañ naan rek def nga loo xam ne luñ sib la.
waaw def nga loo xam ne lu ñu sib la mooy fa salaatuhu saxiixatun ala annaha makruha julli ga kat baax na waaye nag danañ ne ko lii nga def nii muy xaw a wéeru yi kat lu ñu sib la loo xam ne waroo ko woon a def. léegi nag li ñu leeral foofu bala ñuy jàll mooy bu dee nit ki ci boppam muy day maanaam dafa lott ci taxaw mënta taxaw mi ngi julli mais mënta taxaw mënta rukkoo mënta sujjóot waaw xam nga loolu it yenn saa yi mu dal kenn feebar boo xam ne yow tey doo mën a taxaw di sëgg di rukkoo waxi nopp di sëgg di sujjóoti ba yegg waxi nopp kon bu boobaa la muy julli da koy def ci ak junj rek waaw mooy kon nam ma ne noonu lay jullee nga xam ne day rukkoo taxawaaya da koy junj dégg nga sujjóot ya da koy junj rukkoo ya da koy junj waaw day yëngal boppam di junj rek waaye gannaaw bu mënu ko moom kenn du ko forcer ci na koy def ndax sunu borom moom tegut kenn lu mu mënut. am na leneen lu mu leeralaat it ki nga xam ne moom mën naa taxaw mën naa rukkoo mën naa siggi ci rukkoo mën naa sujjóot waaye nag moom bu xasee ba toog duutu mën a jóg waaw bu xasee ba toog duutu mën a jóg loolu it yenn saa yi mu gaar ñun am na ajjuma boo xam ne mas nañuy julli ni imaam bi bim xutbaa ba pare ñu taxaw bisimilah bisimilah ñu taxawal jug taxaw am ci mag mu ma dendaloon moo xam ne mënta jóg waaw mënta jóg parce que toogaay bi dafa yàgg ni mu toogee nii nga xam ne sax moom dafa tàllal tànk yi waaye biñ ne bisimilah jóg leen julli noona mu toogee noonu la jullee parce que fi mu toll nii tey bu bëggee jóg rek faaw lu gàtt fi mu toll nii dana ko waaj lu mat 7 minutes nga xam tey fi mu toll bu doon jóg it balaa mën a jóg faaw fi mu toll nii ñu julli ba pare nga xam bu toogee toogaay bu yàgg moom du mën a jóg loolu yenn saa yi mu am waaw nga xam ne moom mën naa taxaw mën naa rukkoo mën naa sujjóot yooyu yëpp mën na ko waaye nag bis bu toogee moom nga xam dangaa toog taaye moom am ñaar rakkaa toog taaye boo moytuwul moom duutu jóg waaw wala balaa jóg moom julli ga jeex dégg nga am na ñu ne kon day julli ba julli ga jeex maanaam julli ga yëpp daf koy taxaw waaw bu demee ba julli ga jeex nag ba taay ju mujj bu ko defee moom mu doog a toog loolu am na ñu ko wax ak donte ne saraa bi indi na yeneen wax yuñ ca wax bëri na ay at yum ci indi waaye xanaa du jar di topp parce que dafa xaw a bëri indi ci lu mat juróomi melo yoo xam ne ku mënul nii ngay def ku mënul nii ngay def mu jàll mu ne wa amma naafilatu ndaal naafila fa yajuusu dana dagan lil xaadiri ñeel aji am kàttan alal qiyaam ci taxaw ayu salliyaha mu julli ko jaali seen daa ji toog waaye nag wala fa ñeen na ko nisfu ajrul qaayimi genn wàllu payuk aji taxaw nee na bu dee naafila nag xam nga lee ñu doon wax moom julli farata moo tax ñuy wax waaw tisbaar takkusaan timis gee wala suba waaye nag bu dee na naafila la moom nee na loolu moom bu boobaa juróom-ñaari melo yi ñu la waxoon mën naa man bee ba te du tax te bu ko neexee mën na ko bàyyi def beneen waaw maanaam mën naa taxaw ba pare bàyyi ko fa dem toog te kenn du ne ko dara waaw mën naa taxaw wéeru ba pare mu bàyyi ko fa dem toog kenn du ne ko dara wala mën naa toog noonu ba pare mu bàyyi ko fa toog dem wéeru ba tey kenn du ne ko dara waaw maanaam daal mën ngaa taxaw ba pare bàyyi ko fa dem toog te du teye sa julli baax mooy ki nga xam ne day naafila dégg nga waaye nag wala xoo ñeen na ko nisfu ajrul qaayimi kenn wàllu fay aji taxaw dégg nga ki nga xam ne moom dafa mën a taxaw ba pare mu bàyyi ko fa dem toog ci naafila may nañ ko maanaam sañ na ko waaye nag la ñuy fay ko taxaw dañ koy xaaj ca digg ba ñu fay ko ndax gannaaw moom dafa toog taxaw moo gën a metti toog kon boobaa dañuy xool ne bu taxawoon kat nangam lañ koy fay
moom mu toog ñu nekk kon léegi boo taxawoon lañ lay fay dañ koy xaaj genn wàll ga lañ lay fay kon taxaw bi moo ëpp tuyaaba gannaaw ba mën na ko. waaye juusu dana dagan ay yeddu xulaha mu tàbbi ca jaali seen daa ci toog waaye yàq mu tamit taxaw ba'da zaalika ca gannaaw loolu aw yeddu xulaha wala mu tàbbi ca mooy mu dugg ca rek ci julli ga xaay man daa ci taxaw waaye jëli si te muy toog ba'da zaalika ca gannaaw loolu. nee na sañ na sax mu tàmbali julli gi daal di toog nga xam ne moom dafa toog tàmbali julli gi ba mu neex ko mu yeggale ko ak taxaw maanaam ba mu neex ko mu jóg taxaw waaw. masalan mu julli benn rakka toog nga xam ne bi mu tàmbali julli gi dafa toog julli benn rakka mu des beneen rakka mu jóg mottali ko jóg taxaw nga xam ne rakka bu njëkk ba daf caa toog rakka bu mujj ba daf caa taxaw loolu sañ na ko. wala sax ba mu ciy dugg dafa taxaw ba mu neex ko mu dem toog ba tey loolu mën na ko maanaam daal mën naa def lii mën naa def safaan ba mën naa toog ba mu neex ko mu jóg taxaw mën naa taxaw ba mu neex ko mu toog. bu dee ci naafila nag nga bàyyi ne xel ne moo tax muy wax. illaa ay yadxulaha ndara bu daf caa tàbbi bi niyatil xiyaami ànd ak yéene taxaw waaw lu dul ne nag moom ba muy dugg ca julli ga booba dafa yéenee taxaw waaw nga xam dafa yéenee taxaw. bu dee dafa yéenee taxaw moom bu boobaa kon gannaaw ba du mën a toog waaw nga xam ni kat maa ngi dugg nii maa ngi tàmbale nii naafila waaye nag damaa fas yéenee taxaw gannaaw bu ma bëggee toog dañ naan ma gannaaw bu kon yaa ko yéene woon doo mën a toog waaw. moo tax mu naan bi niyatil xayaam ci yéene taxaw fii ci moom kon bu boobaa fayam tanew dana terew juloo suwa ak toogam ba'da zaalika ci gannaaw loolu gannaaw boobu ba mu ciy dugg dafa yéene woon ne damay taxaw gannaaw boobu bu bëggee toog dañ naan ko yow kat doo mën a toog ndax ba ngay dugg ci julli gi dangaa yéene woon taxaw. kon nga bàyyi xel ci lim la doon wax ci wàlluk farata ak wàlluk naafila bokkuñu ay àtte ci loolu yi. kon mën nañoo taxaw noonu ci bunt boobu di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal ñu taysiir lépp lu ci jub ci ki ko doon ci sunu borom la subhaanahu wa taala ñu ngi ko ci sant bu baax a baax lépp lu ci dëngit ci ki ko doon leeral la ñu ngi koy jéglu bu baax a baax di ñaan sunu borom mu defal ñu ci tawfiq ak taysiir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.